lii solo si daayira bàyyi bi di jaar na ci lii solo si daayira bi bàyyi ji di jaar na ci bu ànd ak taalibe yi xamante dem leen te fekk leen te li tey kenn ku nekk li tey ñëpp kon solo si daayira bi bu sëriñ ñu koy sos mooy nag na taalibe yi xamante am lente soxla si kenn ku nekk du soxla si ci des ñëpp kon fokk nañuy teew ci daayira yi ndigal lu bees daayira yi ni muy doxee dara ci umpul sëriñ moo xam daayira Tuuba la wala Louga wala beneen wala beneen bu yaraaxee xam na bu nit ñi ñëw xam na lépp xam na ko ndigal li nag mooy nañu takkuwaat di dem ci daayira yi waxuñu ñun waaye nee na ñii naam ko sax nañ leen boot yóbbaale waxuñu laa ñamono dox mooy ndigal ñu taxawaat ci daayira yi maanaam lu ngeen mën a def ci daayira bi ci alal wécciwul seen jëmmi ca daayira wécciwul seen jëmm ca daayira ndax daje bi la ñu soxla nga joxe sa alal dem tëdd ana diw ñu ne dem na gis kenn gis ko la ngay joxe du lu wécci mukk sa jëmm ci daayira kon ngay ñëw te bañ a joxe dara sax mooy gën ci li ñu wax ci daayira bi nga xam ne da ngay xam ñëpp ku xewle nga xam ne kii xewle na man caa taxaw ànd ak moom topp ànd ak moom ba nga taxaw xewam jeex loolu la ñu soxla ci daayira bi kon nañu dem ci daayira yi tey yóbbaale xale yi nàmpatal leen ci daayira bi ndax lu am solo la boo ko yóbbul ci ci daayira yi bu màggee dem ci beneen daayira waaw moom façon boo ko yóbbul ci groupe bi nga ne buy màgg di seen beneen groupe moom dem kon di leen seen waajur yi man nàmpatale woon ci la sëñ nàmpatale leen seen doom yi ci la sëñ bi daayira loolu mooy lu bees lu bees bi nga xam ne moo jëm ci daayira yi kon bu gàtt lañ koy wax ñuy ñaan nag képp koo xam ne kii gàmm gi moo la yëkkati na nga fanaan fii doo ñëw sa kër sëriñ ne maa ngi gàmm ci sama kër sëriñ guddi gi nga dem dundal ko feneen bàyyi sama sëriñ la yaraax fanaan leen fii déglu waxtaan ñi borom moo xam-xam yi di waxtaan ñu déglu ko ba bët set sëñ bi ñaanal ñu tàggatoo ba déwén insha allahu kon loolu la ñu soxla ci yéen bu kenn dem fenn bu ñu reeree nañ ñëw fii toog déglu waxtaan wi déglu jàng yi ba bët set noonu la ñuy dundalee gàmm ci sa kër sëriñ waaye doo jóg reer ne naa dem bërëb sàngam naa dem bërëb sàngam naa dem bërëb sàngam waaye sa kër sëriñ bi amul benn soxla boo war a mën a dox lu mel da ngaa jógee Ndakaaru wala Banjul wala Bele wala feneen pour mën a doon ne maa ngi gàmm ci sama kër sëriñ gàmm gi day mat mooy boo ñëwee toogal sa kër fanaan ba bët set yàlla say loxo set si ñaanal la ba déwén jàmm incha allah loolu la ñu soxla ci yéen su ko defee nag bu subaa incha allah jàmm ba sëñ bi yeewi ñu doxalaan nag suñu njëfi taalibe
suñu jëfi taalibe nañ ko doxale woon ba am yenn bagage yi ñu wutaat yeneen projet ndax bari na lu manque ci kër gi lañ amoon sax ma ngay commencé wàññi ko waxuma la ak lañ amul waaye incha allah bu soobee bu ñu xëyee ba sëñ bi ñaan ba noppi ñu wax suñu jëfi taalibe bi noonu ci suñu bopp xam ne bëgg nañu nangam ak nangam ak nangam buñ ci mën a jàppale incha allah loolu moom suba la incha allah wax bi tàkk yàlla ci doon wax bismillah